الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليس. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. mbokk yi xam ngeen ne borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne wama xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. moo tax borom bi subhaanahu wa taala daf ñoo bind képp ngir ñu jaamu ko. jaamu googu mënta wér lu dul ne dañ koo wéetal moom borom bi subhaanahu wa taala. wéetal yàlla nag mu ngi tàmbalee moom borom bi subhaanahu wa taala ci wéetal ko ci ay jëfam moom borom bi. moo tax dañuy fas ne borom bi subhaanahu wa taala moom mooy aji bind ji, mooy aji wërsëgal ji, mooy kiy dundal, mooy kiy faate, mooy ki nga xam ne kenn du xëccoog moom lenn ci nguuram, kenn du xëccoog moom ci lenn ci jëf yi nga xam ne moom moo ko jagoo. moo tax mooy suñu boroom yowmal qiyaam, mooy suñu boroom fii ci àdduna, mooy suñu boroom ci suñu bàmmeel, mooy suñu boroom ci bépp barab. waaye nag mbokk yi, am na kuréel gu ñuy wax ashia, ñooñu day lànk nañ lii ndax jàpp nañ ne am nañu yeneeni yàlla yoo xam ne dañ koy bokkaaleeg borom bi subhaanahu wa taala. jàpp nañ ne kooku ku mu doon mooy Ali ibn Abi Talib. mbokk yi ñii day jéggi nañ dayoo ci seen pas-pas. ñoom dañuy wax naan Ali ibn Abi Talib rabbuna yawm al-qiyaama. Ali ibn Abi Talib rabbana yawm al-qiyaama wa akkad Ali ibn Abi Talib alayhi salaam rabbana yawm al-qiyaama. keroog bis penc Ali ibn Abi Talib mooy suñu boroom. naan loolu lu wér péng la, ñoo ngi feddali ne Ali ibn Abi Talib mooy suñu boroom yawmal qiyaama. mbokk yi li ëpp na, ndax gis ngeen kenn koo xam ne mu ngi askanoo ci lislaam ci kuréel yi ak li kuréel yi réer yi bari ndax gis ngeen ci koo xam ne day wax ju ni mel. mbokk yi ñoom yemuñu foofu, jàpp nañ ne Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mooy seen boroom ca aljanna. moo tax bi yàlla naan a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim wa hullu asaawira min fiddatin wa saqaahum rabbuhum sharaaban tahuuraa. mbokk yi loolu xam ngeen ne alquraan la. borom bi subhaanahu wa taala nee na bis bi nga xam ne ci ngeen di ñëw ci aljanna, yàlla subhaanahu wa taala wërsëgal leen, nandal leen naan moo xam ne mu laab la, da leen di laabal li nekk ci seen biir yi ci lépp loo xam ne xeetu lor la. nga xam ne ci aljanna seen yaram léppay set, léppay sell, léppay baax. ñoom nag jàpp nañ ne wa saqaahum rabbuhum sharaban tahura. kan lañ ci jublu? Ali ibn Abi Talib bu yowmal qiyaama ci aljanna moom mooy joxe naan boobu. mbokk yi ñu ngi ñaan yàlla mu musal ñu ci pas-pas yi nga xam ne siidi ñu ngi koy fas. wa saqaahum rabbuhum sharaban tahura. yaqul wa jaa fi tafsir qawlihi ta'ala wa saqaahum rabbuhum يعني سيدهم علي بن أبي طالب. سقاهم ربهم سقاهم علي وهنيئا لهم. mbokk yi yemuñu ci wa saqaahum rabbuhum sharaban tahura. nan lañ ko firee? nee nañ wa saqaahum rabbuhum yaani sayyiduhum Ali ibn Abi Talib. mbokk yi kon loolu lu rëy la. kon ñoom jàpp nañ ne yowmal qiyaam Ali moo fay borom bi, aljanna Ali yay boroomam, ba ci suuf si sax nee nañ Ali mooy boroomam. moo tax bi ñuy firi li borom bi subhaanahu wa taala di wax ne wa ashraqatil ardu bi nuuri rabbiha wa wudi'a alkitaabu wa ji'a bin nabiyyiina wash-shuhadaa'i wa qudiya baynahum bil haqqi wa hum laa yuzlamuun. أشرقت الأرض بنور ربها يعني بصاحبها، وصاحب الأرض هو الذي يملأها قسطا وعدلا بعدما ملئت ظلما وجورا، وهو الإمام المهدي من آل محمد صلوات الله وسلامه عليه. seen imam boobu di imaamul mahdi
moom mooy indi leer gi yowmal qiyaam te xam ngeen ne lii mu ngi tekki ne borom bi subhaanahu wa taala bu demee bay àtte jaam ñi xam ngeen ne booba jant amul weer amul lenn luy leeral amul waaye moom dana indi leeram moom borom bi subhaanahu wa taala yemuñu ci rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni bi borom bi wax ci alquran ci diine chia ay day nee nañ rabbul mashriqayni mooy muhammad wa ali waaye rabbul maghribayni mooy xasan ak xuseyn mbokk yi lii yépp firi alquran la ci ni mu wàcceewul. هناك في رواياتنا رب المشرقين محمد وعلي ورب المغربين حسن وحسين ومثل هذه المعاني موجودة في روايات أهل البيت. أعوذ بالله، رأيتم مثل هذا؟ moo tax yu mel nii ci la ñuy sukkandiku di lëndëmal pas-pasu jullit ñi di tekkee alquran mu wàcceewul. moo tax ñoo ngi ñaan yàlla mu musal ñu ci yile pas-pas. rabbun lil ardi nee nañu borom bi dafa am, suuf si dafa am borom. mooy kan? mooy Ali ibn Abi Talib. yowmal qiyaam dafa am boroom, mooy kan? mooy Ali ibn Abi Talib. àjjana dafa am boroom, mooy kan? mooy Ali ibn Abi Talib. waaye yemuñu ci duñu giñ sax ci yàlla waaye dañuy naan ñoo ngi giñ ci Ali ibn Abi Talib mi nga xam ne mooy doxal àdduna bi. moo tax bu ñu naan subhaanallah duñu wax subhaanallah dëgg-dëgg di ko ci jublu waaye dañ naan subhaanaka yabna Abu Talib comme ñoom niñ koy waxee. يا سبحانك يا ابن ابو طالب يا سبحانك ñoo ngi lay sàbbaal di la màggal yow doomu Abu Talib. loolu nag mbokk yi musiba la. moo tax bu ñuy ñaan dañ naan yaa Ali antal waaxidu antal gaalib. yow Ali yow yaay kenn, nañ la kennal, nañ la màggal, waaye yow yaa ñuy musal ci bépp ay bu ñu dikkal, waaye yow mi yaa ñuy àtte keroog bisu regle ba yowmal qiyaam. maa ngi lay sàbbaal yow Ali ibn Abi Talib. lii mbokk yi waxu siidi la. ñu ne ñoo ngi giñ ci borom bi nga xam ne mooy Haydara, waaye borom bi nga xam ne Haydara bi nga xam ne moom mooy jëmm yàlla ju tedd ji. mbokk yi lii day lu ëpp la. mbokk yi li ñuy wax tawxiidur rububiyya mooy wéetal yàlla ci ay jëfam moom nga xam ne dañoo war a jàpp ne yàlla moom rek moo mën, mooy dogal, mooy àtte, moom loolu yépp dañ koy jël féetale ko Ali ibn Abi Talib. lan la ñu bàyyil yàlla? mbokk yi ñi weddi woon yàlla day ci jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon bokkaale, ñooñu day daawuñu sax wax njombe lu mel nii. wala in sa'altahum man xalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna allaata, déedéet duñu wax laata la. la yaqulunna al uzza, duñu wax uzza la. la yaqulanna manaata, duñu wax manaata la. te yëpp ay xërëm la woon ñoom yuñ daan jaamu. waaye boo leen laajee kan moo bind asamaan ak suuf dañ naan la yaqulunna allah, yàlla ko bind. mbokk yi chia yi day lii lañu lànk, fekk yéeféeru Makka ya sax nga xam ne yonent bi xeex na ak ñoom nangu woon nañ lii te taxu leen a dugg ci lislaam. yàlla nañu yàlla musal ci xeetu yile pas-pas. yàlla bu mu rogalaan wala muy sotteeku di raam ba yegsi ci suñuy société te gis nañ leen ñu ngi tàmbalee di tasaaroo ci réew mi, di tàmbalee di wax ci télévision yi. yàlla nañu yàlla musal ci seenub ay. wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. wa aba ash-shi'a أن يؤمنوا بتوحيد الربوبية. كل عن الحق قد أبعدا، أساء الغلاة وضل الجفاة، فكل عن الحق قد أبعدا، فكل عن الحق قد أبعدا.